salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalaq di leen baanax di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daara yi ne di ko sàkku ci yéen mbokk yi bis ni démb ñu ngi doon waxtaan ak yéen ci lu jëm ci wàllu accident ba junjoon leen ci ay tegtal yi leen war a indil incha allah ci bis ni tey kon nag dañuy way ci tegtal yooyu rek. Gént accident nag bari na lu mu mën a tekki ndax benn mën naa tekki gàllankoor nga jàpp ko mën naa tekki tasxiir nga jàpp ko ci ak wàll mën naa tekki ijaaba mën naa tekki ay bor yooyu am maanaam ay jafe-jafe ci wàllu alal mën naa tekki gàllankoor yu jeexagul mën naa tekki sax coow mën naa tekki ak folliko ma lay fàttale rek gént moom mook doomu aadama ñoo taxoo te ñaare lu la yitteel dëgg suñu borom dina la ko junj ci nelaw te mooy gént day dem ba sax yow ci sa jëmmu bopp nga am ci takk-takk ba nga naan saa bu ma géntee nangam rek nangam lay doon loolu ñaare nag nit ku nekk da koy am maanaam nit ku nekk am na takk-takk bopp ci gént boo xam ne ñaare waxtu ko génte rek dana xam gént boobu lu mu mën a doon bu doon nag koo xam ne day listixaar lu mel ni sëy moo xam ko góor ki la moo xam ko jigéen ki gént def choc gént def accident ci woto ndax moo gën a bari ndax li ngay dugg woto moo gën a bari moo tax ñaare bu lay dikkee noonu wala sax nga gént avion nga gént ko def ko ci avion wala sax mu dikk la ci sareet yooyu yëpp ñaare day tekki gàllankoor boo ci duggee sa mbir yëpp dina taxaw boo doon listixaar ku am masalan koo xam ne dafa nekk ci néegub sayit muy gis lu mel ne lu baree bare waxtu wu duggee oto wala waxtu wu duggee otoom oto bi day daw ba ci àgg mu paan wala oto bi du mën a tàkk wala oto bi day def choc loolu ba tey ak ñàkk déggoo da koy def ak ñàkk déggoo ci diggante da koy def kuy def fu mu gént accident rek lu mu dugg day yàqu am na ci ñoo xam ne lu mel ne seen relation diggante nit ak nit wala koo xam ne da ko dig dara war ko koo jox wala mu déposé kayit wala yu mel noonu ñaare am na ñoo xam ne da leen di dikke noonu nga xam ne waxtu wuñ ko gisee rek loola day yàqu moo xam relation la moo xam ko dig dara war koo jox moo xam kayit yu mu déposé am ci yaakaar ñaare bu géntee def choc accident ak nu mu ko mën a def rek loolu day am gàllankoor bu dee nag koo xam ne buy gént def accident day gis rab bu koy sabab rab boobu nag moo xam ñaare mbëtt lay doon moo xam xaj lay doon moo xam weneen rab lay doon waaye day na gis aw rab daal soo ko def accident loolu dañ ko xamal ne dafa am rab boo xam ne moo koy gàllankoor moo koy yàqal bu fekkoon nag koo xam ne day mel ne kuy ñaan koo xam ne day ñaan moo xam day tasxiir dara wala mu dugg xalwa di ñaan wala sax mu am yitte rek tàllal boroomam ay loxoom ñaan te di gént di dawal oto bëkk nit mu faatu loolu fi mu ne màndargam ijaaba la ijaaba ñaareel mën nay dikki noonu bu fekkoon na koo xam ne day xëccoo dara gént di mbëkkanteeg dara ba man ko moo xam oto la moo xam moto la moo xam sareet la moo xam saxaar la waaye kim doon mbëkkanteel moo ko jekku loolu it dana tekki ndam lu muy am ci kawam bu fekkee ne nag day mbëkkanteeg oto boo xam ne wóor na ko ne oto bi bu dalee ci kawam oto bee ko man lu mel ne oto mu daw di mbëkkanteeg camion loolu ñaare day jëflante koo xam ne moo ko ëpp bopp wala boog moo ko ëpp gàllaaj ndax yu mel noonu day faral di am
ku gént yaari oto yuy def choc yaari oto yu mbëkkante def choc te moom nekku ca loolu dana tekki coow ñaar ñuy jàppante su fekkee ay oto yu mag la mën naa tekki it ay coowal kilifa. gént def accident ba tey mën naa tekki ak folliku ci borom place wala ay bor yu bari comme ni ma ko waxe woon léegi ndax am na ci ñoo xam ne seenu folliku noonu lay dikkee. dafa ma masa am sama benn wëllëre bu masa dugg xalwa jamono yooyu nag jamono yi président Abdoulaye Wade bi mu fi nekkee la xam naa am na kenn ci ñoom daal ku ko ci doon ñaan loo ñu demee ba toll ci wàllu élection yi nee bi mu ñaan ba yàgg mu gént gis camion bu mag sëf dara di daw ba ci yàgg ma dérapé bi mu dérapé daal di këpp nee na mu daal di génn bu mu génnee mu wax ma ko ma ne ko day kooko day ñàkk nguur gi day folliku oto bi day taxawaayu kilifa googu di xëccoo nguur gi waaye dérapé bi mu dérapé ba këpp moom gënul ci moom ñaare loolu ak folliku lay tegtale tey yaakaar naa noonu la demee kon yu mel noonu day am ñu wane la ko ci xeet yooyu nga jàpp ko bu baax a baax kon tegtal yi ma la fi jot a jox bari na lu muy daje nga jàpp ko bu baax a baax danga ci mën a dimbali ko di nga ci mën a dimbalee incha allah may fàttali na ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare vidéo yi ndax bokk na ci li koy dundal. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.